Serigne Saliou Mbacké tey nag Serigne Saliou Mbacké la leen indil parce que ñëpp xam nañ le 28 décembre bii nii bu jotee ñëpp suñu xel Serigne Saliou Mbacké lay dem. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. borom jàppandal borom jurul borom jën nag la gën borom xel comme jaar. kii nag mooy maami xale yi moom nag mi ngi gën a ci àdduna 22 septembre 1915 mi ngi wuji suñu borom 28 décembre 2007 boobu ba tey nag kenn mënu koo fàtte moom mii di personnel religieux fii nii si diwaanu Sénégal nekk doom ci Ahmadou Bamba Mbacké ak kii di soxna Faati Jaxate moom Serigne Saliou Mbacké nag xale yee ko gënoon a bëgg waaye mu wëlbati ko bëggaat lii nga xam ne nag mooy xale yi daaru yu bëri yi ngeen di gis fii nii moo ko installé biir Sénégal tax na tey ji ñu bëri soppeeku li dëngoon lépp jubbanti na ko ba tax na sax xale yu bëri duppee ko seen bopp boo xoolee si réseaux sociaux yi sax da ngay gis ay soxna Faati bu sëñ Saliou Mbacké soxna Ayda bu sëñ Saliou Mbacké ay Modou bu sëñ Saliou Mbacké loolu yëpp nag moom moo ko liggéey. am na donga bu ñëw ci moom ne ko damaa wànneen ba bët yi day metti lool ba mënuma koo muñ di jooy sëñ Saliou jël kaala gi moom it di ko jooy metti tere gi mu daan tere donga yi ngir ñuy bañ a dem ci seen kër baay dana leen woon tere gi ma leen tere ngeen dem seen kër baay yi day damaa bëgg ngeen xam ne damaa bëgg doon seen ndey doon seen baay féete leen fi leen seen baay féete su ngeen ma fi bàyyee nag di dem di seeti seen ndey seen baay loolu day ma metti loolu ndax day mel ne damaa matut li ma doon. danaa ci nett li lu yéeme loo xam ne ab donga moo ko defoon bi sëñ bi teree ñuy bañ a tabaski ji seeni kër ak di màggale dañu am donga boo xam ne daa rocc ko dem Ndakaaru kër Dakar la dëkk ba mu nekkee Ndakaaru am fa semaine dama la bëgg wax maanaam baatinub sëñ Saliou dégg nga bu wax lu may wax ba mu fa amee semaine mu toog ci néeg bi mu tëdd nee na ab pantre la ab pantre bi mu koy nettali moom mi ngi jooy moom donga bi nee na daa jàkkaarloo photo Sëñ Saliou nii di ko xool photo bi ba yàgg nee na kersa jàpp ko kersa mu mel ne sëñ bi day wax ak moom daal ne ko tere woon naa leen ngeen di génn loolu def ko ab jël nag mu ne day ñibbi bi mu génnee di ñibbi nee na pompier la dem pompier booba oto yi amagut fa ñuy wax pompier fa la dem daal di jël njaganjaay bi mu duggee ci njaganjaay bi neen tëdd di nelaw bi mu nelaw biñ demee ba àllukaañ njaganjaay bi daal def soog bi njaganjaay bi defee soog këpp nee na yuuxuy nit ñi moo ko yee bi ñu yuuxu nee na mu daal di xippi daal di Sëriñ Saliou daal di waat ci yàlla daal di waat naa ci yàlla ak yàlla naa dem sawara bi ma nee Sëriñ Saliou daraa ji la seen muy romb daraa ji la siin muy romb nee na mu ñëw ci kër gi loolu doyut mu ñëw ci kër gi ba sëñ bi ubbi nee na mu booxante baax si ci sëriñ bi mu dikkee daraa ji mu gisoon sëñ bi romb ko moom la seen sëñ bi sol ko nee na mu booxante ba jege sëriñ bi avant muy wax ak sëriñ bi dara sëriñ bi lu mu ko wax da ko ne sa law de ginnaaw fu ngeen nekk ma fekk leen fa su ma sañoon ngeen noppal seen bopp te noppal ma gone gi nit ñëpp ki jóg daal dem ñibbi xel ko mu nekk ko nitu yàlla dëgg ndax boo ko xoolee jàkk rek da nga koy daal di bëgg xale yu ko mujjee dëgg sax dañ koo bëgg si ay nataalam ndax lan yàlla moo ko defal loolu moom suñu borom ay atam nag mi ngi toll ci 92 ans ku wax sëñ Saliou Mbacké wax ak mbay ndax mbay la ko ñëpp xamee woon boo xoolee Xelkom Jaaga bokk na ci tool yi nga xam ne nii moo gën a rëy fii nii ci diwaanu Afrique su ma neexee na Afrique ndax bu jotee ñëpp cay daal di dem ay daara ay lii nga xam ne aussi mooy jubbanti ay xale fonkoon lool alxuraanul karim bañ nekk sax sëñ Saliou Mbacké foog daa gis day valoriser lii nga xam mooy alxuraanul karim di ko jàngale texte ba pare nag di ko jàngal nit ñi boo xooleen sax loolu boo taxoon ñu bëri gën koo fonk dafa fonkoon alquranul karim ba da ko doon jël sax di ko teg ci kaw lalam bii mu daa tëdd moom sëñ Saliou Mbacké nag ñëpp xamoon que ni carrément que ni dafa wàcce woon boppam maanaam moom àdduna jarlu ko woon yenn dafa dëdd woon lu bëri suñu borom rek moom moo ko ñoroon. bu ma jiitoo dama leen di geesu rek di leen geesu rek bu ma leen séenu taxaw nag leen bu ma leen séenu ti di taxaw nag leen rek bu ma seen gisuma leen mu dëpp daje yéen bu ma geesoo gisuma leen it dinaa dëpp daje ak yéen waaye dama leen di jël topp ci yéen waaye kon bu ma dajee ba jël leen damay dëpp bu ngeen dëppee damay topp ci yéen waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp ci yéen rek waaye duñ tàggoo mukk loolu yàq waaye damay bu ma jiitoo daal lay yàq diine maa mu yàq kaay maa mu yàq diine du ma ko def waaye man de bu ngeen ma jiitalee dara lu yàq diine mbaa mu yàq taalibe mbaa mu yàq addi du ma ko def mukk waaye may doxit nag dama leen di geesu waaye bu may doxit di leen geesu rek bu ma leen gisut it nag leen rek bu ma séenoo seen gisuma leen ma wàññi ko wut si leen
fekkee ngeen dem ma jiitu leen topp ci yéen. bu ngeen moo fekkee ngeen dem nag dama leen di jiital topp ci yéen. waaye duñ tàggoo mukk. ñoroon boo xoolee lépp li mu daa dugg rek suñu borom rek moom moo ko ñoroon ak topp lii nga xam ne nag mooy waa kër Serigne Touba rawatina nag fonkoon lool ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Sëñ Saliou Mbacké daawul sous-estimé kenn maanaam ku dikk rek da lay téye ak téye bi nga xam ne moom na la war a téye maanaam moom dafa njëkkoon a am lii nga xam mooy respect ak yar bu mag a mag ci kawam loolu tax na ñu bëri sax gën koo sopp da ngay gi xool sax ay tiijaan ak ay ñaseen wala ak laayeen yi nga xam ne nii dañuy wax ñoom dañoo sopp bu baax a baax ki nga xam mooy Serigne Saliou Mbacké borom jàppandal borom jurul borom xel kom jaaga maami gone yi. Sëñ Tuubaa waxan nag. am na lu Sëñ Tuubaa waxan nag. doomu aadama ju ne. mu ne doomu aadama ju ne. yàlla taqale na ko ak ñaari biir. yàlla taqale na ko ak ñaari biir. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. ak biir bàmmeelam. ak biir bàmmeelam. biirub jëmmam ji. biirub jëmmam ji. bu mu ko itteel. lim ko itteel. bu mu ko itteel. bu mu ko itteel. kii ko boole moom waroon na ko lu mu ca def. kii ko booleeg moom warul na ko lu mu ca def. bàmmeelam. bàmmeelam. ni itteem. nay itteem. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. loolu nag. loolu nag. addina ji itam. addina ji itam. ma ngay dem dëddu na. ma ngay dem dëddu na. te doo mënu koo jot. te daw mënu koo jot. mu gën a wuti mu gën laa dëddu. loo ko gën a wuti mu gën laa dëddu. yàlla sunu borom nag. yàlla sunu borom nag. loo jege-jege lu jëm ci moom. loo jege-jege lu jëm ci moom. mu jege lu ko ëpp. tey nag sëñ Saliou Mbacké la indiloon ndax nag 28 décembre fu mu jotee xel yëpp ci moom lay dem xam naa li ma wax ci moom doyul waaye nag tey si suñ ko def rek pour fàttali baax a baax kii nga xam ne nii ñu ñëpp ñoo ko sopp ñu ñëpp ñoo ko bëgg Serigne Saliou Mbacké yàlla nu yàlla taas si ay barkeem. la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi kon nag fi la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro bi. bu fekkee da nga bëgg di wéy di seetaan suñu ay vidéo maa ngi lay invité nga abonné bu la vidéo bi neexee aussi bul ko fàttee aimé. kon nag fii la ñuy yem ak yéen ñu leen di wax ni bu leen fàtte abonné te bës cloche de notification bi te ngeen wax ñu ci commentaire yi yéen artistes ak yéen star ngeen bëgg ñu indil leen seeni jaar-jaar kon nag fii la ñuy yem ak yéen ba beneen yoon ak Authentique Pro. hello gars yi tey nag dañ leen di présenter résidence Diaw nekk fii Mbour Saly ci CM Carrefour bi wetu kër Aliou Cissé nekk kër gu calme piscine baa ngi noonu nekk kër goo xamante ni set na wicc yéen ñi bëgg a ñëw def 20 jours yéen ñi bëgg a ñëw def 1 mois yéen ñi bëgg a ñëw ànd ak xarit yi yéen ñi bëgg a def sortie yéen ñi bëgg a def mariage kër gu yaatu la gis ngeen cour bi ni mu mel am piscine set wicc bon ñu dugg ak yéen ci chambre yi wan leen appartement bi gis ngeen foofu mooy appartement 50 gis nga da ngay am foofu salon yu set wicc gis nga chambre yi mi ngi fii Mbour Saly yéen ñi bëgg a def sortie yéen ñi bëgg a ñëw ànd ak famille bi yéen ñi bëgg a ñëw def couple bu ngeen ñëwee ñu defal leen ko ci ay njëg yu yomb gis nga ba tey mi ngi ci appartement 50 bi nekk kër gu luxe set wicc mi ngi fii Mbour Saly bu ngeen bëggee def réservation tamit mën ngeen woote ci numéro boobu muy 77 274 41 27 waa 77 274 41 27 gis ngeen waañ bi ni mu setee cuisine bi ba tey gis nga fii ci benn appartement bi lañ nekk ba tey muy appartement 50 gis nga boo génnee da ngay jàkkaarloo waat ak piscine bi voilà gis ngeen cour bi ni mu mel ñu duggaat ci beneen appartement bi nag moo nekk appartement 70 appartement yu luxe set wicc ñu dem ak yéen ci chambre yi ngeen xool gis nga lii salon bi la yéen ñi bëgg a ñëw mën ngeen woote ci 77 274 41 27 mi ngi fii Saly taqaloo juste ak kër Aliou Cissé bi nekk fu calme foo xamante ni bon ñi fi jot a ñëw xam nañ voilà gis ngeen chambre yi seen ay chambre yu set wicc voilà kon gars yi mi ngi noonu na ngeen ñëw féexal ci seen xol ci tàngoor bi ñëw leen fii Mbour Saly
def fi weekend, bu leen neexee mën ngeen ko jël 20 jours, bu leen neexee mën ngeen ko jël 1 mois, bu leen neexee mën ngeen ko jël 3 jours yoo bëgg rek boo ñëwee dinañ la defal bon lu yomb. waaw mi ngi noonu, bu leen fàtte mooy résidence Diaw. voilà gis ngeen dafa set wicc, kër gi fépp. voilà gis ngeen ba tey yéen a ngi ci appartement 70 bi, chambre yi ñu leen wan yëpp ci benn appartement bi la nekk, ak toilette yi lépp ci benn appartement bi la nekk, muy appartement 70. gis ngeen ba tey ñu ngi ci appartement bi, gis ngeen seen cuisine bi ni mu setee. voilà gis nga boo génnee da ngay jàkkaarloo waat ak cuisine bi. voilà kon gars yi gis ngeen kër gu yaatu la, même ci kaw am na ay appartement. ñu yéeg ak yéen ci kaw wan leen appartement bi fa ne. gis ngeen fii mooy duplex 90. voilà fii mooy appartement bu ñu tuddee duplex 90. waaw salon baa ngi nii, am na tamit ay chambre yu fa nekk. voilà gars yi de ñëw leen def leen seen réservation fii.